mbokk yi di sétan man la Abdoulaye Sy lan mooy birub santé yee leen ci santé kon chaque jour maa leen di jox rendez vous ci Aljo News émission yu bees la yu leen yu yéeme yoo xamante ni lépp luy santé lépp luy wàgg yaram lépp lu leen soxla dinañ ko indi fii ci Aljo News kon rendez vous fii ak 15 jours incha allah ci Aljo News.